yéen a ngi seen émission Talent Jeune nekk émission bi nga xam ne dafay dalal ay ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fii si diwaan Jolof pour wanali leen ak ñoom ci métier yi ñuy def tey nag ci loolu dañu dalal benn jeune boo xam ne mi ngi tudd Cheikhouna Mbthie yëngu si wàllu sérigraphie lu dañuy def lu dul dalal ko Cheikhouna Mbthie ñu ngi lay nuyu. waaw Cheikh ñoo ngi lay fay ñoo ngi lay ziar tamit di bëgg ñi nga xamante ne ñoo ngi use télé bi bu baax ñu ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di wax tamit na gaa yi di gën di dugg ci internet bi di participer ci émission yi di ko seetaan loolu dina ci am solo Cheikh maa ngi lay fay bu baax a baax yow. ñu ngi lay fay Cheikh Mbthie Cheikh est-ce que mën nañ xam liggéey bi nga def dégg da ngay def moom mooy lan sérigraphie parce que am na ñoo xam ne peut-être gis nañ ngay bind rek ak ay dessiné mais xamuñu lan mooy sérigraphie. waaw Cheikh sérigraphe dafay yaatu parce que sérigraphe suñ ko waxee rek lépp lu ñuy bind dañuy bind ci ay kaas dañuy bind ci ay maillot dañuy bind ay banderole li ñuy def bari na dañuy jël ay kaas di def ay images yooyu yëpp sérigraphe la parce que loolu mooy sérigraphe di bind di floqué di bind ci ay oto di adressé ay oto loolu mooy sérigraphe parce que dafa yaatu du yemul ci bind t-shirt kese wala defar lacoste kese bari na quoi. En fait Cheikh est-ce que mën nañu xam yow depuis kañ nga commencé métier bi muy sérigraphie. sérigraphe mu ngi ma neexoon depuis année 2006 laa amour bi di ci dugg di tàggantu këyit affaire yooyu mais tamit xamoon naa ne lii amour laa ci am mais des na parce que xamaguma tamit yoon wi mais après si la ma yàlla dimbale mën naa ne année bi ñu passé si la ma yàlla wane la ak kenn koo xamante ne moo ma defal formation ba tax tey ma xam dëgg-dëgg lan mooy njariñu sérigraphe. ok léegi est-ce que mën nañu xam ne yow métier bi ngay def da nga ko jàng da nga def formation bi wala dafa ñëw nii la mu nekk bon ci yow. waaw métier bi parce que mun naa ne formation doo amoon na ci nag mais formation bi moo génne lépp parce que doo bi mu nekkoon yàlla mayoon na ma nekk calligraphe doon bind lu rafet mais nag formation bi moo indi lii lépp tey ndax machine yi mënuñu ko dawal sans nga def formation après si la ma yàlla booleeg benn copain bu dëkk Dakar bu dëkk dem ma dem kooku moo ma defal formation bi moo ma defal formation moo ma tiré moo ma defal formation tamit ci lan mooy flocage installé découpage ak presseur yooyu yëpp moo ma ko defal. waaw gis nañ fi ay matériels yi nga yore ay matériels yu mucc ayib yi nga xam ne moom mooy matériels yi nga xam ne ñoom ñoo mucc génn te bu nga xoolee nii jàpp nañ ne matériels yi war na mën a cher est-ce que mën nga dikka ak ci loolu. waaw matériel loolu sant yàlla rek parce que tamit mooy loolu machine bi nga gis découpage la kii mooy dagg folo gi mooy dagg vinyle yi kii moom écran ordinateur la kii presseur la yooyu la ñuy liggéey parce que tamit soo bëggee defar ak t-shirt nga folo ko mooy comme t-shirt yi nga gis ñu sol wala casquette wala kaas yi wala oto yi nga gis ñuy décorer affaire yooyu faaw nga am découpage boo xamante ne moo koy ñëw dagg vinyle bi soit mu dagg vinyle wala mu dagg folo bi bu dee t-shirt la jëm bu dee nag ci oto la jëm wala kaas jigéen ñi vinyle la nga koy dagg ba pare mën ko cooy def. en fait léegi ñun gis nañ ne nu mu tuddati nit ñu bëri dañuy bëgg léegi di bind seen yére yi ak seen t-shirt mais est-ce que ñoom ñu ngi nangoo di génne xaalis bi nga xam ne moom moo si war pour fay la. waaw am na si ñoo xamante ne xam nañ ko parce que tamit li nga xamul doo si jooy mais li nga xam moom dina la jaral am na si ñoo xamante ne dañuy indi seen t-shirt bu leen fayee ko 5000 duñ ci teg baat dañ koy fay am na si ñoo xamante tamit loolu cher na si ñoom dañuy bëgg au moins daw flocage bi nga peinture la parce que yooyu yëpp dañ koy def dañuy tirer peinture dañuy floqué mais nag ku si nekk ak sa doole yam rek boo ñëwee ci li nga bëgg noonu ñu demee ci yow ak côté boobu parce que ñëpp yemuñ am na si ñoo xamante ne tey flocage moo leen gënal seen maillot ñu floqué ko mën nañ ci fay 5000 de plus am ñoo xamante ne 3000 sax mënuñ ko ci fay parce que amuñ ko ndax mënu la affaire yi demee quoi. waaw bi ñu soog a ñëw léegi gis nañ ci ay jeunes yu bëri yu fi nekkoon lu man ay 5 ak 6 ñooñu dafa mel ni say employé lañ bokk tamit donc loolu bu ñu ko gisee dafa mel ni yow yaa ngi participer si développement dëkk bi. waaw jeunes yooyu nga fekkoon ñooñu samay rakk lañ kenn ki Mor ki si des El Hadj jàngi na sànq waaw ñooñu ñoo may dimbale parce que li may wax rek sérigraphe kenn nit mënu ko def sans ñoom man mënu maa dem parce que lu si bari ñoo may loxo kaas yi nga fi gis ñoom ñoo koy defar des fois nga génne ay t-shirt ñoom ñoo koy tirer wala ñoom ñoo lay presser ci machine bi wala nga dagg ay flocage ñoom ñoo koy décacher parce que yooyu yëpp man kenn nit mënu ma ko def mënu ma toog ci machine bi bëgg a gérer programme bi tirer découpage bi mu dagg ba pare mu nekkaat ci parce que ñoom buñ si nekkul tamit affaire bi du dox parce que sérigraphe nekk na métier boo xamante ne kenn nit rek mënu ko doxal quoi. dëgg la comme yow ak matériel yi yëpp nga yore mais est-ce que comme par exemple ay jeunes yoo xam ne bu ñu bëggoon def comme métier bi ngay def nii yow est-ce que yow pare nga pour jàngal leen comme par exemple nga am benn genre école boo xam ne dafay da lay permettre ngay former yeneen jeunes yoo xam ne pour ñu mel ni yow.
waaw parce que des fois nga gis ñoo xamante ne dana la junj lu ne noonu mais doo ci sawar parce que am na si ñoo xamante ne dañuy ñëw dugg pour jéem a xool rek génnaat mais il faut nga gis koo xamante ne am na amour bi ba pare coono yi ñu si dajoon yow pour ba yéeg si fii moom coono yooyu pare na pour daj ko ci boobaa yow da nga sawar da nga xam ne kii nag lii moo ko tax a jóg xam-xam moo ko tax a jóg mais par rapport koo xamante ne da ngeen di dajee si mbedd bi rek wala mu gis nga def benn affaire bu nice loolu yëm ko rek suba mu ne ah affaire bi kat bëgg naa ko bu ñëwoon tamit avant muy toll si jàng bi bu tolloo ci diggante yu sew day maar ndax du ko xaar pour loola yegg si foofa ndax yow ni ci sonne woon mu jaral la da nga doon nekk foo xamante ne pour formation ngay def ñoo xamante ne yàlla ñu mag wala say morom la ñu lay yónni ngay dem doo ci teg baat ndax li nga lan la mooy dafa am loo bëgg si ñoom léegi nag loolu amour bi nag mooy tax loolu lépp nga mën koo dégg quoi mais boo amul amour bi tey affaire bi mun na la neex mun nañ defar benn t-shirt léegi nga gis ko t-shirt bi neex la nga ne lii bëgg naa ko bu subaa nga ñëw ñu lay xool ndax am nga amour bi doo ñëw rek ñu ne la nii la wala nii da ngay ñëw ñu naan la defal lii yu ñàkk fayda yooyu doo mën a ak wantaar loolu da ngay mujj maar nga ne ah man lii kat xaw ma ko quoi fekk amour bi mooy bu ma gisee ko am amour koo xamante ne li ma si daj pare na pour daj ko ci kooku pare naa moom it pour moom it mu xam ko ndax man li ma ci xam dafa am ko ma ko xamal kooku bu yemoon ci moom rek man du ma ko xam man li ma ci xam tamit bu yemee ci man tamit keneen di ko xam loolu amul chance kon nag il faut ma gis ko engagé wu ko pare boo xamante ne bëgg na ko pour man li nekk ci man au moins mooy def ko ci moom. mais est-ce que yaa ngi xalaat comme par exemple am benn projet boo xam ne nga ubbi benn école boo xam ne da lay permettre nga am ay élèves yu ñu jàng. waaw li ñuy xalaat mooy entreprise bi dem ba gën a nekk mag ba nga xamante ne ñun ñii di fi liggéey macha allah mu ëpp ñu loxo bu ñu ëppee loxo boobaa il fallait ñu am ay emploi yoo xamante ne danañ ñëw ñi nga xamante ne jot nañ fee nekk yàgg fi xam ni mu demee ñoom bu ñëwee ñu teg ñooñu ci accès defal leen formation ndax ñaan nañ yàlla affaire bi dem rek parce que comme ni ma la ko waxee sànq si njëlbeen am na ci ay marché yoo xamante ne boo ko gañee yow kese mënoo koo liggéey ñaari ñett nit mënoo ko liggéey parce que gis nga sànq booy ñoo génn dem place ba am ñun jot a tiré ji su doon ñoom nekkuñ fi loolu duma ko mën kon noonu lay demee nu affaire bi gën a yaatoo rek ñeneen ñi di ci gën a mën a bokk ñeneen ñi di ci gën a mën a xat parce que yaakaar naa luy dox lu ne day ëppi loxo te lu ëppi loxo ku ne ñeneen xat si noonu lay demee quoi loolu ñoo ngi koy bàyyi xel tamit te bëgg nañ ko tamit ndax buñu sañoon dinañ am tey ay éléments yoo xamante ne lu si bari liggéey bi ñuy def même ñun ñu nekk fi ak nekkul fi dinañ mën a jël ay marché jàmbur di leen ko jox ñoom ñu koy defar. en fait sérigraphie gis nañ ne métier bu yaatu la bu vague la est-ce que te ñu bëri dañuy jàpp ne xam naa peut-être yow ay t-shirt rek ngay def est-ce que série yow ci loolu lañ la yem est-ce que amul yeneen loo xam ne yaa ngi koy dafa en dehors li nga xam ne ay t-shirt kese la. non du ay t-shirt kese am na ay décoration yu ñu def ci ay miir dañuy décorer ay miir des fois tamit ñu adressé ay oto wala nga indi sa oto ñu bindal la ci wala ay jigéen ñu defar ay dara ñu defal leen ci wala ay sachet comme mariage yi ngay gis yooyu dañ koy defar ak kaas yi yooyu yëpp dañ koy defar yooyu yëpp ci domaine yi sérigraphe la maanaam lépp lu ñu bind rek sérigraphe am na ci yoon comme yi ngay gis yëpp ay oto yi genre yi yëpp ñuy defar yooyu yëpp sérigraphe moo koy def du yemul ci da ngay defar t-shirt kese non non da nga passé t-shirt da nga dem ci ay mbir di fa bind dañu la indi benn oto ne la lii lañ ci bëgg bind wala moto yooyu yëpp nga décoré ko loolu lépp domaine sérigraphe la. xam naa ci kanam après dinañ dem nga wan yi nga xam ne moom nga def mais léegi comme lañu gis ne comme tout métier tamit dana am ay jafe-jafe yéen ñi nga xam ne yéenay def sérigraphie yan problème yi gën a di rencontrer ci métier bi surtout fii nii daara nga xam ne ouverture amu fi population bi amuñu ouverture quoi léegi yan problème yi gën di jàngonte fii nii. waaw fii moom problème yi ngi fi jàngonte parfois nga am loo xamante ne cas bi dafa urgent il faut li nga soxla matériel yi nga soxla pour liggéey loolu day génn daara il fallait nga dem Dakar wala Touba te bu dee comme yooyu mun nga yóbbante bi am retard wala yóbbante bi leneen am ci boobaa da ngay am ay jafe-jafe loolu la quoi ndax métier boo gis am na ay jafe-jafe te sérigraphe tamit erreur mu ci da ngay defar benn affaire par def ci erreur de frappe bu doon 1000 la ndax sérigraphe lépp looy def lu ci bari benn programme moo koy def boo ci defaroon benn programme war fee defar 100 t-shirt nga tiré ba pare xool benn t-shirt bi mu am erreur yooyu tamit da ngay taxawaat rectification yi modification yi di la xaw a rey waaye noonu lay demee parce que lépp loo ci dugg rek responsabilité bi da nga koy jël ba mat sëkk yi nga xamante ne moo ciy nekk yu daal sa kaw nga accepté ko parce que àdduna noonu la ko yàlla bindee lépp loo dugg rek am na ay conséquences mais bu dalee sa kaw rek nga gérer ko xam ne lii du dara quoi métier bu ne moo laaj loolu. est-ce que yéen a ngi faral di am ay handicap yi nga xam ne peut-être dinañ jógee ci autorité dëkk bi loolu est-ce que parfois dina leen. loolu moom du ñu arrivé mais lenn rek la ñu soxla comme ci autorité yi comme ñu jox ñu ay marché parce que loolu rek la ñun moom boo ñu joxee marché rek jox nga ñu xaalis mais pas autant que nga jël sa xaalis jox ñu ne lii maa leen dimbali nii wala noonu mais ñun moom autorité yi li ñu leen di sàkk si ñoom lenn la moo ñu jox ñu marché ku ñu jox marché rek jox nga ñu xaalis
parce que boo ñu joxee marché ñu liggéey ko dina am lu ñu ci gagné loolu rek yaakaar naa buy wéyee noonu rek loolu dana nekk ndimbal si ñun quoi. waaw dëgg la waa ci loolu yow am nga droit nga lancer benn appel autorité yi dëkk bi ñu fi nekk parce que fi bëri na ay autorité fi nekk ay politiciens yëpp surtout ñu ngi jëm si ay élection ñoom ñi nga xam ne dañu am ay t-shirt ak yëpp peut-être di ngay defaree ay Dakar ak yi te fii nii si biir Jolof am na ay jeunes yoo xam ne ñi nekk Dakar mën nañ ko defar léegi lan nga wax autorité yooyu. waaw autorité yi dañ leen di wax lenn ñu gëm seen bopp rek xam ne affaire bi moom fii daara la fii ñun daara lañ dëkk daara lañ am daara la ñuy sigee daara la ñuy sagoo gis nga ba nañ ko ba dañ tout le temps Jolof la ñuy tiitaroo li mooy suñu marque 2D Jolof la ñuy tiitaroo kon bon yaakaar naa ne bu dee da nga gis benn jeune boo xamante ne mi ngi dëkk Jolof di innover am lu muy teg pour def ko yow yaa ko war a jàppale yaa ko war a encourager loolu bu ñu ko defee rek parce que am na si ñoo xamante ne yàlla ñooñu boole ak ñoom ku mel ni monsieur Fall borom mouvement met bi kooku day taxaw lépp lu mu am ne la man fii daa ko yamale du ma ko génnee daara buy defarul ay t-shirt am ay blouse am lépp ñun ñoo koy defar kooku bu ñëpp meloon ni ñoom rek Jolof dina dox kenn du sonn mais dafa am nit ñoo xamante ne melewul noonu quoi ñoom ñoo ngi gis ne kii fi la dëkk maa moom ñoo dëkk dinaa ko xeeb il faut ma dem feneen te affaire bi du dem feneen ak liggéey doo feneen parce que affaire bi moom gëm-gëm la ak man-man ak matériel soo amee man-man bi am gëm-gëm bi am sa matériel n'importe qui mën nga ko defar parce que loolu mooy àdduna noonu lay doxee yow yaay am gëm-gëm bi nag ba pare nga ne man bu nit ñi ñëwee damay liggéey bu nit ñi ñëw damay liggéey boo wanee sa bopp ci lu naaj rek nit ñi yàgg-yàgg dañuy ñëw quoi noonu laa gisee man. est-ce que liggéey bi moom mu ngi am xaalis quoi yaa ngi fay ko ba yaa ngi si yëg sa bopp. waaw liggéey bi ñoo ngi sant bu baax ñoo ngi si yëg suñu bopp ñoo ngi si yëg suñu bopp parce que wax dëgg yàlla am na olof di wax mag buy naan ndox bu tàng suukar bee tax bu ñu yàq suñu temps ak suñuy nelaw di ci nekk nii waaw macha allah ñoo ngi si am nañ ci mos mais su loolu amu ci duñ ci sonne comme niñ ci sonne ndax gis ngeen léegi ngeen def benn temps ci suba ba léegi fi 16 bi ñu toogoon jóguñ fi nekk ci waar wi waaw macha allah daal ñoo ngi ciy gis suñu bopp di ñaan tamit mu gën a avancé gën a yaatu gën a law gën a sax tamit. dëgg la ci loolu Cheikh dañuy bëgg xam naa incha allah nga ànd ak ñun comme ça nga wan ñi nga xam ne moom nga liggéey ñu wane la ak askan bi comme ça askanu Jolof xam ne am na ay jeunes talents yu nekk fii te bu ñu soxlatee dara jarul ñuy dem ay Dakar wala Touba mën nañ toog fii seen dëkk am ko ci ay qualité ba pare ak yooyu njëg yu yomb tamit léegi du ñu def ñu bàyyi la nga wane ak waa Jolof liggéey bi nga xam ne waaw.
gàmm comme tamit réception nga bëgg a defar ay sac yu ndaw yoo xamante ne pour kii la yooyu yëpp dañ si yëngu ñoo ngi si nekk bu baax a baax xam nga rek di gën a renforcer effort yi pour tamit di gën li nga xamante ne sori nañu sori waa Jolof tamit mu jege leen parce que tamit yaakaar naa ñun ñu toog fii tamit waa Jolof am na benn cër bu ñu war a jox parce que tamit des fois xam naa ne ñoom ñoo ngi si génne waaye ñun ñoo ngi si génne parce que parfois nga toog fii koo xamante ne dafa bëgg ay t-shirt mu nekk cas urgent loo xamante ne mënutoonoo woote Dakar wala bu woote woon dina wari dina def paas xam nga yooyu yëpp nga teggil ko boobu tamit daf la war a jox cër daal loolu laa gis. d'accord léegi ñun gis nañ ne yow li ngay def nii lii lu am solo la te mën naa ne réew mi dafa soxla lii dafa soxla ay ndawam ñu toog si dëkk bi di liggéey parce que temps yëpp ñu ngi gis na ay ndawam ñu ngi jël gaal gi di dugg si ndox bi di bëgg a dem Europe am na ñu si bëri ñoo xam ne dañ ciy des léegi yow lan ngay wax jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg di dem foofu la yow lan nga leen mën a wax ci loolu pour nga ñaax leen ñu toog seen dëkk liggéey. waaw yow jeunes yi moom li ma leen di wax peut-être xanaa ku si nekk ak sa bëgg-bëgg rek moo la sonal mais gëm naa ne Sénégal la ku si nekk boo amee job nga def nànk-nànk yàlla mun na def ba Europe gi nga bëgg a dem bis ñëw nga jël sa xaalis dagg sa bee doo jaar ci ndox doo jaar ci dara mais maanaam lépp lu nit yi nekk da ko war a gëm tey boo nekkee ci benn affaire te gëmoo ko tamit du la jariñ dara boo nekkee ci benn affaire taxawal ko bu pare sa xel bi nekk nga ñee bëgg a ñee ki nekk Europe rek loolu du dox parce que tamit fépp foo nekk faay am na fi ñu fi nekk tey yor ay millions ñoo ngi commencé woon ci ay 50 000 ñoo ngi commencé woon ci kee jox leen ñuy jaay di delloo ba tey yàlla ubbi seen wërsëg ci foofu mais li may wax ndaw yi mooy ku si nekk li nga nekk fexeel ba mokkal ko nag loolu mooy li ëpp solo fexeel ba man sa métier boo ko mënee tamit investir ci nga gëm ko boo ko gëmee yàlla mun na def nga am ci lu ne loolu laay wax ndaw yëpp muy déglu ku si nekk li nga nekk gëm ko te nga booy koy jàng na mokk parce que métier bu mokkee rek nga gis sa bopp mais bu mokkul rek sonal borom quoi damay wax ne ñiy jàng métier nañ ci def fu la fay rek jàng ko mu mokk bu mokkee ba pare suñu amee xaalis buñ ci nay nañ investir loolu matériel yu baax jumtukaay yu mën a liggéey ñu liggéey bu ko defee yàlla dina ubbi seen wërsëg mun nañ ci am lu ne. léegi comme par exemple comme ku la bëggoon a contacter am nu mu bëgg a liggéey nan lay def ba jot Cheikhoul Mbaye. waaw am nañ numéro Expresso am nañ numéro Orange te numéro yooyu yëpp disponible na ci WhatsApp am na si ñoo xamante ne ba léegi nii ñoo ngi liggéey ak ñoom te mosuma leen a teg bët mosuñu ma teg bët bu ma gisee photo lañ ma gis si WhatsApp bi maa ngi ñoom WhatsApp lañu gisante parce que boo jëlee sama numéro Expresso 70 518 35 30 boobu am na WhatsApp nga jël sama numéro Orange 77 640 49 65 am na WhatsApp parce que léegi jamono moo toll foo xamante ne presque WhatsApp bi tax na ñëpp di déggante ñëpp réeronte ñëpp ñoo ngi liggéey ci liggéey bu gaaw parce que da ngay soxla benn marchandise Dakar wala kooku photo ko envoyé la ko par WhatsApp nga xool loolu neex na la mu yónnee la ko te da ngay gisante ndax WhatsApp vraiment yu nekk na jumtukaay boo xamante ne yombal na liggéey bi ñoo ngi liggéey ak ñoo xamante ne à distance duñ leen gis ñoo ngi liggéey ak ñoo xamante ne tamit dañ ñuy gis ñu leen di gis mais dañu am lu ñu bëgg a liggéeylu envoyé ñu ko suñu WhatsApp ñu jël ko dugal ko suñu machine di génne leen ko comme la ko defar leen ko seen t-shirt wax dëgg yàlla am WhatsApp bi moom am na solo trop te bokk na ci tamit luy doxal suñu liggéey ñun. léegi da ngay rappeler numéro bi. waaw numéro bi Expresso bi mi ngi nekk 70 518 35 30 Orange mi ngi nekk 77 640 49 65 ñaari disponible nañ si WhatsApp am nañ tamit page Facebook Sope-Nabi Sérigraphie SNS boo ko tàppee da ngay gis foofu bagage yi ñuy liggéey ñu ngi fa suñu contact lañ fa lépp nga fa. est-ce que mën nga wax tamit place bi fu mu nekk comme lii boo xam ne nii ñu waaw place bi mi ngi nekk en face boulangerie Serigne Fallou boo fa ñëwee da nga ñu fa fekk boo ñu fi fekkul tamit boo amee suñu contact boo ñu woowee ndax parfois ñu nekk si kër gi duñu nekk place ba am job yu ñu def si kër gi tamit mais teewul tamit booy ñëwee suñu amee temps ñoo ngi fa nekk wala tamit boo fekkul kenn boo ñu wooyee suñu numéro loo bëgg ñu liggéeyee lañ ko dañ koy liggéey dañuy liggéey à distance yoo xamante ni ñoo ngi gisante ak ñoom dañuy liggéey tamit ñoo xamante ne duñ gisante ak ñoom loolu lay demee. d'accord kon Cheikhoul Mbaye ñu ngi lay gërëm di lay remercier léegi lan mooy nekk yow sa mot de la fin. waaw sama mot de la fin mooy di leen gërëm tamit di gërëm ñëpp tamit di gërëm gars yi nga xamante ne ñoo ngi use kii bi émission bi bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen wax ne tamit yéen it ñoo ngi kontaan si yéen di leen wax ne tamit fi ngeen jàpp foofu la bu leen bàyyi àdduna ku gëm sa bopp tànk ginnaaw doo ko am tànk kanam rek ngay am ñu leen di wax ne tamit li ngeen sumb te door ko yàlla na ci yàlla def ay xéwal mu dem ba nekk ay télé waaye nekk ci àdduna bi di ko jàpp loolu ñeen leen koy ñaanal yàlla mën na ko yàlla sañ na ko yàlla leen ko defal. kooku mooy Cheikhoul Mbaye Sope-Nabi Sérigraphie moom lañ doon dalal tey seen émission Temps Jolof léegi lu dañuy def lu dul jox leen dig daje semaine prochaine.